billaahi wallaahi tallaahi yàlla ko yàlla yërëm ci na ma noonu laay def di TikTok bi léeg-léeg mu ngi si dese yoo xamante ne man dama ciy jooy comme ko xam ki dee te man xaw ma ki dee man tamit ne duñ wax ak man yàlla baax na xale bii de xaw ma ko waaye déem gi metti na ma de ma xajjaalu tudduma kajjaa dama jooy bi bëgg de ma xaw ma ko mais xale bi déem gi metti na ma xale bi jooy ma nag suuf lekk na lu de suuf lekk na ko de xale bi de vidéo bi ci ngoon ba léegi moo ma yàq sama àddina yal na ko yàlla yërëm yàlla jéggal ko yàlla mottale ndawam aljana xale bi man kii su ma ko xamoon du baax man xawuma ko ci TikTok bi de laa gisee vidéo bi man jooy naa ci bay bëgg a dee xam ngeen man moom jooy rek laay def ni may reetaane laay jooyee man damay jooy rek ay waay xale bi deem gi metti na ma waaye yal na ump jaam metti na de xale bu rafet waay kii xale na sax ya neex yàlla ñu koy ñaanal fi mu jëm yàlla ko gën a fi mu jóge ñaanal leen ko ci commentaire yi yàlla yërëm ko jéggal ko te yàlla ko yàlla malaaka yërmande teeru la bu mu daje jafe-jafe biir bàmmeel TikTok bi yenn saa dama ci bëgg a génn démb ba léegi nag ay genre yi rek laa si dajal fa ma dee ba xaw barki de ay dese xale yi jigéen rek laa ci gis xale jigéen yi moytu leen cat nga rafetuma jekkuma waaye barke Rasulullaay fes de ñëmewu ma ko fes làmmiñ bi kañ mu mën naa ko ràlli waaye fes dama ko ragal am na ñoo xam ne waruñu fes am na ñoo xam ne waruñoo fes li ma lay wax dama ko xam bu baax am di doomu aadama yoo xamante ne waruñoo fes te cat baaxul gis nga sa photo rek mën nañ la ci baax na rek bañ leen moytu rek man su ma gisee ku jël famille bi yëpp ne ku dugg ñuul ko ci biir réseaux sociaux yi waaye may jaaxal wallaahi daf may jaaxal man liggéey duma jàpp ñun duñ liggéey nit waaye ku ñu liggéey rek këpp ci sa kaw waaye cat ilaaha illallah cat duñu lebal tax dama ragal cat dee leen na bëtu xale jigéen ñi dee gi bari na dee ndaw bi bari na torop te jël sa lépp exposé ko ci réseaux sociaux yi TikTok moo ci raw TikTok lépp ngi fi rab yaa ngi fi dëmm yaa ngi fi jinne yaa ngi fi nooxoo yaa ngi fi lépp ngi ci TikTok mbedd la rek balaa ngeen a am li leen neex rek ngeen exposé seen bopp am na ñoo xam ne seen chambre à coucher sax mu ngi ci biir TikTok bi chambre à coucher c'est privé yàlla baax na yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko metti na ma de sama bopp bi sax ñu metti ndax jooy yi ma di jooy koo xamul tamit nag man est-ce que man amul lu ma dal nag xaw ma ko de jooy ko nii ba sama bopp bi daaneel ma nii sama bopp baa ngi metti ba maa xool ci jooy ko ma xam ne mosoo koo gis vidéo bi daal laa gis ci ngoon ba léegi ci TikTok bi rek ma koy xool ji jooy xam ne xale bi ndeysaan moom sax deem gi bett na ko ci digg àddunaam la ko suñu boroom jël kii da ngay xool photo yoo xam ne bi marié léegi sax yàggul ndeke yàlla àdduna daa mën a war na buur war na baadoola dunya war na ku baax war na waloor àdduna ak bëgg la jël ale bëgg la ñu ñëw fi muy jaare